jërë ngeen jëf mbokki internetu Les Infos TV nii nañ leen bu baax ziar leen amaat nañu mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee tous les jours ci seen chaîne bi di Les Infos TV bu fekkee gan nga ci chaîne bi aboneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen man ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci xibaar bi nga xamante ni daal dinay gën a fës ni ki tey soxal communiqué bi nga xamante ni daal dinay génne foofa ca Diomaye président di coalition Diomaye président ci mbindum Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi la nag moo daal di amal communiqué jàkkaleel ko coalition Diomaye président bi lépp communiqué nag moom mu ngi ci daal di door ginnaaw ba nga xamante daal dinay nuyu madame le superviseur général di madame Aminata Touré moom nag mu ngay exprimer la nga xamante ni moo di ay satisfaction ya mu am ca doxalinam waaye itam ci leader yi nga xamante ñoom la àndal engagement bu am solo bi nga xamante jamono ji ñu ngi koy amal di animer parti bi waaye itam di amal ay implantation ci coalition bi ñeel ci yenn localité yu baree bari yi nekk ci biir réewum Sénégal moom nag daal dinay constater lile nekk ab avancement positif boo xamante ni moom mi di président Bassirou Diomaye Faye daal mu ngi koy rafetlu ci doxalin bi nga xamante ni kii di madame Aminata Touré mu ngi koy amal jamono jile ci coalition Diomaye président waaye itam ci cadre de structuration ba mu ngay jaar yoon waral nag moom mi la nag mu bëgg ñu gën a poursuivre li nga xam moo di dynamique bi ñu nekk ngir di amal ay investigateur ci li nga xamante ni moo di terrain bi maanaam ñu wàcc ci terrain bi gën a liggéey gën a yaatal coalition bi gën a ko taxawal ci anam yu baree bari bu ko defee daal moom lii daal moo nekk yitteem jamono jile waxal nag moom mi sax mu jàpp ne coalition bi nag war na cee mën a amaat yeneen renforcement yoo xamante ni daal day gën a dooleel staff bi ngir ñu gën a mën a superviser li nga xamante ni moo di coalition bi waaye itam ñu gën koo mën a yaatal ba ku nekk mën caa jot ci localité yu baree bari ci biir réewum Sénégal waxal nag moom mi leen nag mu daal di nommé waat lu toll ci 5 superviseurs adjoints yoo xamante ni jamono ji la daat leen di nommé waat yees ci coalition Diomaye président ginnaaw bi nga xamante ni kii di madame Aminata Touré moo nekk superviseur général bi daal dinay jël nag kii nga xamante ni moo di Serigne Gueye Diop daal di koy nommé superviseur adjoint chargé chargé des structures et de la massification bu coalition Diomaye président waaye itam daal di jël ki nga xam moo di El Hadji Abdourahmane Diouf mu nekk superviseur adjoint chargé des stratégies et de la communication moom mii la daal di dénk lu ni mel moom mii di Abdourahmane Diouf ba tey itam ci nomination yi ñetteel ba mu nekk ki nga xam moo di Mamadou Thiaw mu nekk superviseur adjoint chargé de la coordination avec les élus mu mel ni daal moom mii di Mamadou Thiaw moom la daal di dénk lu ni mel waaye itam kii di Faly Seck nga xamante ni itam mooy ñeenteel bi nomination moom moo daal di koy nommé mu nekk li nga xamante ni moo di superviseur adjoint chargé de l'administration et de la logistique waaye itam Aljuma Sow mi nga xam ne daal nañ koy ràññee bu baax a baax jamono jile moom nag muy dal ci ki nga xam ne di Ousmane Sonko di ko attaqué saa su nekk ba ci génnam bu mujj bi sax nag daal dal ci ko Ousmane Sonko ba waral sax ñu daal di koy supprimer ca groupe WhatsApp national bi lañ ko daal di génne bu Pastef bile ak ca groupe bu Telegram ba waral nag moom mi sax mu ko doon ñaxtu jàpp ne deful lenn loo xamante ne war na mën a tax ñu daal di koy supprimer ci groupe yi le ndax moom dafa nekk di défendre li nga xamante ni moo di dëgg moom mi de Aljuma Sow daal moo ko daal di kon xamle waaye nag moom mi daal ko jige président Bassirou Diomaye Faye la ndax waral nag mu gën a jege coalition Diomaye président ci di Diomaye président de la République moom nag daal dina koy nommé superviseur adjoint chargé des questions électorales moom la daal di tabb ki nga xamante ni moo di Aljuma Sow ci coalition Diomaye président Bassirou Diomaye Faye nag moo daal di amal bi lépp communiqué moom mi nga xamante ni jamono ji de nag moo daal di jiite coalition bii di coalition Diomaye président donte ni madame Aminata Touré nag moo nekk superviseur ba waaye day mel ni nag président Diomaye moom mu ngay woy di xool ay renforcement yu mën a def ngir coalition bi gën a mën a taxaw waaye tam mën a dem ci askan bi ba ñu gën koo mën a yaatal ba askan bi mën cee jot ci localité yu baree bari ci biir réew mi daal loolu moo nekk yitteem jamono ci le waral nag mu daal di amal lu ni mel moom nag daal di nay wax kii di madame Aminata Touré daal mu ngi koy jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam waaye tam mu ngi koy wax ne ko assurer de mes sentiments distingués moom président Bassirou Diomaye Faye mu ne ko veuillez agréer madame le superviseur général l'assurance de mes sentiments distingués mu mel loolu tëjee li nga xamante ni moo di communiqué bi ginnaaw ba mu xamee ni daal da cee nommé lu toll ci 5 superviseurs adjoints ñu daal di renforcer li nga xamante ni moo di
coalition bi ngir gën a dooleel kii di Aminata Touré mi nga xam moo di superviseur général bi ngir ñu mën a ànd liggéey boo am solo ci lu ni mel kon daal nañu jàpp ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal jamono ji de mu ngay xool naka lay def daal ba coalition bi gën a yaatu gën a jige askan bi waaye itam ba askan bi mën cee intégré wu bu baax a baax waral mu gën koo renforcer waaye itam di sàkku kii di Aminata Touré ak ñi nga xamante daal mooy leader ya mu àndal ci engagement bu ni mel ñu wëy di amal ay animation ak di implanter li nga xam moo di coalition bi ci ay localité yu bare bari waaye itam daal ne constaté que ne coalition bi daal mu ngi am ay avancement yu positif waaye itam rawatina ci cadre structuration bi daal macha allah mu koy rafetlu wala muy sàkku nag ñoom ñu daal di poursuivre lu ni mel dynamique bi daal moom bëggul ñu bàyyi ko benn yoon nañ ko gën a mëne waaye itam gën a mën a wàcc ci terrain bi pour liggéey ngir coalition bi gën a yaatu moom mii di président Bassirou Diomaye Faye daal loolu moo nekk yitteem ci coalition bi lee jërë ngeen jëf mbokk yi loolu moo gën na fës ci xibaar yi di leen sant baax nag di leen gërëm am mbégte di ànd ak yéen saa su nekk di wax ne bu fekkee gan gi seen bi abonneel nga bës cloche notification waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daaj daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf